أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكي نoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam istawsu binnisaai xayra fa inna almar'ata xuliqat min dila fa inna awaja ma fi dilai a'laa fa in dahabta tuqiimuhu kasarta wa in tarakta lam yazal a'waj fastawsu binnisaai muttafaqun alayhi bokki xadis la boo xam ne dafay jàngale lu jëm ci laabirante ak dénkaane goo xam ne dana jëm ci nañuy ànd ak soxna yi la borom bi subhaanahu wa taala waxoon ci alxuraan ne na ngeen àndante ak ñoom ci njëkk léegi nag Abu Hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na istawsu na ngeen dénkoonte bin nisaay ci jigéen ñi xayran yiw fa innal mar'ata xuliqat min dilaa mu ne ndax naka jigéen ñi bindeef na leen ci faarata mooy wetu faar wa inna awaja ma ne naka gën jaa dëng la nga xam ne fi dilaa yi nekk na ci faar gi alaahu mooy caddal la ci gën a kawe fa in dahabta tuqiimu mu ne dem nga di ko jibbanti kasartahu kon nga damm ko wa in taraktahu ne bàyyi nga ko noonu itam lam yazal awaj du deñ di gën a dëng mu ne kon nag fastawsu na ngeen dénkoonte bin nisaay ci jigéen ñi mooy na ngeen dénkoonte ñu yiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dénkaane ñu ànd ak soxna yi ci di leen dénk di leen laabiire di leen xamal lañ war a xam ci fañ war a jaar ci yiw ngir ne nee na dëng nañ ndax dañ leen a bind ci côté faar ndax sunu maam Awa foofu la bàyyi ko ci sunu maam Aadama ñu génne ko ci côté faar bi léegi nag bind ko itam ca cat la kon dëng na dëng googee nag su fekkee ne danga koy jéem a jibbanti te jéem a jibbanti mooy nii laa bëgg mu mel ko nii la war a mer force boobaa ak damm day am damm ko nag moo di fase ngir damm googee mën a bañ a am nag mooy da ngay bàyyi noonu mu dënge waaye ngay ànd ak moom ci dénkoonte ci yiw di ko laabire yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh